salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp waa gars yi nañ ñu may rek wax. est-ce que dinañ ñu may ñu eggale rek xam nga souvent li moo tax CNG di am dëgg di tere kenn bañ a ànd ak mbër non non nañ ñu dimbali affaire bi egg ci jàmm ay yu mel ni moo yàq signature. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp ñu nekk ci salle bi ci teew ci bis bi waaw di wax rek leen lii nii avant première rek la woon ndax lamb ji nii dañ na woon tey nañ def présentation nii rek woo site internet yeeg ñëpp mbër yëpp ñëw ñu toog waxtaanee ko waaye am na signature beneen face to face bu mag bu ñuy wàcc le 17 décembre ci 2STV mu nar a nekk tamit bis bu rëy waaw bis bi nag dafa am ka nga xamante ne dañ ko jagleel muy combat Jackson ak Sokh muy sunu papa Gaston Mbengue muy ka nga xamante ne tey jii ñun bu ñu demee ba bëgg a làmb di dund làmb tey moom da ci bokk ndax daan nañu dimbali ci lu bari samedi daan jot wala dimanche ñu war a dem doxi leneen mu tëggal ñu làmb ñu toog nekk ay xale dem ba tey jii nii ñu war a mën ñëw dugg ci làmb kon kooku képp kuy amateur da nga ko war a mën delloo njukkal ndax képp ku bëgg a làmb Sénégal mën naa ne 90% yi Gaston Mbengue moo tax kon kooku jar na sant jar na gërëm ñuy nuyu doomam ji toog Makan Mbengue ñu ngi lay sant bu baax ci sa teewaay waaw di ko rafet lu bari di wax nag ne bis bi dafa nekk bis ba nga xamante ne tamit sponsor yi ñu ngi leen di woo ci bis bi ndax jamono ji ñu toll mën nañu wax ne làmb ji amul benn sponsor kenn lañ ci nekk mu nekk suñu ginnaaw tey jii di ñu dooleel te moom lañ àndaloon le 25 décembre bee passé ak bii muy Aziz Ndiaye ñu koy sant borom Jador ak kër gi immobilier bu dul ñaar ñooñu instant yi làmb yi amul sponsor te bu ñuy jógee naan ñun ñi toog leen ci dëkk bi toog leen ci dëkk bi na fekk ñuy jox xale dëkk bi lu ñu mën a jàpp ñun ñi amul kenn ci ka nga xamante ne da ngay dem ci sponsor ñëw génnee suñu poos la ñuy génnee lii nii yëpp suñu poos la kon nag nañ ñu dimbali bu ñu bëggee ñu toog ci réew mi nañ dimbali waa réew mi di santaat bu baax ñi fi nekk nag di leen gërëm di wax rek ne comme ni ma ko waxee léegi lamb ji nekk na la nga xamante ne lii première face to face la ñu ngi waajal beneen te xam naa ne bu boobaa dina nekk la nga xamante ne lu rëy la nar a nekk te le 25 décembre nag bisu Noël nag fii yaakaar naa ne ku ñëw loo jëndee sa billet dina ko jar jërëjëf Lamine. jërëjëf kontaan nañ ci moom bu baax a baax bébé Saloum maa ngi lay dégg bu baax a baax. Lamine maa ngi lay fay ginnaaw bu ma waxee onsi billah bismillah inna waliyu yàlla onsi billah bismillah inna waliyu yàlla onsi billah bismillah inna waliyu yàlla jërëjëf Serigne Touba jaral ak Seera Fall Serigne Abdou Karim Mbacke naar moom aw fa yàlla na fi yàgg te wér maa ngi nuyu assistante bépp di leen siyaar dina wax toogaay bi yàgg na mais ñu ngi jéggalu di nuyu Baba Diaw di nuyu suñu nijaay Abdoulaye di nuyu Makan Mbengue di nuyu suñu papa di nuyu assistant yëpp di nuyu sama adversaire di ko ñaanal jàmm te koy sàkku si moom lii laa nuyoo. ñu ngi sant yàlla bu baax di jégalu bu baax a baax si tardement bi vraiment di nuyu Medina gi ma juddoo gi ma yoroo gi ma màggee nuyu sumay waajur bu baax suñu papa di ko ñaanal wér di yàgg loolu suñu papa la suñu waay bu baax di nuyu waa Ndiafat encore une fois Ndiafat Séeréer Ndiafat Excel Ndiafat Socé 75 génération yëpp di nuyu sumay entraîné waa Gine Faat suñu papa amal ko suñu papa Tuubaa entraîné di nuyu nekk di gaaw Kanté Bodian di nuyu nga xam te ni mooy Youssou Lakum di ko ziar bu baax di ko ñaanal jàmm salaam la journée di ko ñaanal Adama Mbaye xam ak Aziz Asel di nuyu tam sama adversaire bu baax encore une fois di ko jaajëfal tamit ci njàmbaar bi moom ak courage bi gis mu avance man koy sant bu baax a baax di ko waaw di nuyu la grand famille Alou di ko bëgg bu baax di ko ziar di nuyu nga xam ne mooy le promoteur sama frère xam nga sama lépp dafa moom du lamb deret la xam nga di nuyu les champions Sow ak suñu frère Laha Ndiaye xam nga maka di nuyu sama frère yi dëkk Medina yi bëri di bés yëpp ñaan ñëpp ndam jàmm salaam xam nga di ko bëgg bu baax a baax di ko ziar daal la nga waxoon moom la fekkee waxaam ndax yaa ngi ci parce que yéen ñaar yëpp ku ci nekk wax na wala ma njëkk koo laaj daa wax nga tontu ko de la nga waxoon ni combat bi réveil musculaire la yaa ngi ci bare combat bi ci kàttanu yàlla ak baaxam bari bi ciblé ma daan def mooy je taag je ko gañ incha allah combat bi moom nee na waaw loolu day ku ne xam na ni ku xam Bébé Saloum xam ko ak njàmbaar xam ko ak fulla xam ko ak fayda
te maa ne woon bi gaa yi jël sibiru ngas laa jël bi gaa yi jël sibiru ngas laa jël moo tax ñëpp bàyyi ko sama may ko sens waaw noonu la demee. nga may ko sens mu ne yow da ngay musculé. waaw na jàpp loolu na jàpp li muy ndamoo il est bien casé zetaak sa koñ sa gañ bu subaa ma jël ko def sama poche bu jour ba lu mu am moo ëpp doole moo mën moo def lépp na ñëw bu jour ba day daanu ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. soo teg ni bu jour ba day daanu. dama ko dàq bëre te li muy def man xuppuma parce que gis nga jàmbaar ko xotalee ko jël ci sa kaw du ma ragal te dama miin géew bëre naat naataako ñu ko gën a tàng xam nga ci dara te moo bëreegul ak adversaire bu mel ni Bébé Saloum. Cheikh Talib Cheikh Talib jàmbaar yi lamb xale koy def dama la pour doole ñaari yoon foo taxaw nga fekk jàpp la duma la daan la ci gaawaay yow yaa mosoo ko seen mel ni man lu ma fi sant la gërëm la wax ji dama la koy bàyyil fii ba fi génn si diggante fii da nga xam ne lépp dëgg la su ma doon taalif dama naan la diggante Saloum ak Ramdam kenn déeréwul damel ak ëttam maa la waje dem xëyoon bis toppi tànkam ko weddi na laa jéew la moo daan jiitu bépp yi balam kàddoom bokkoon ci dolam ko mu samay laal ak fetalam maam Bamba jaari woon tey xam saxoo woon di liggéey lislaam xeex ak tubaab yi doon fexeel bokkam tey ñëpp naan ko moom xaban bal ak maaram Serigne Ndiaye li nga jàpp akalaa nax ay compétiteur lañ déggoo ma de su ma nee ciix sama doom bu gàtt yàlla mbaax soo ko jàppee. su ma ko nee ciix laa mu ngi bi incha allah bi nee na moo la dàq bëri fuuf. waaye loolu waxu la la waxam. waxu la la fu ko teg ñu nekk champion Sénégal daf ne fii bëri ay waaye saa ngeen na la yow la xew de ñaata combat laa bëre naa la ko ñaata combat nga bëri. 24 bii di 25 maa ngi neuf top 5 champion yi dem ñoo ma daan yi dem laa daan lamba waxul dëgg ne kon du ma bëreeg moom sama xaaju combat bëreegul lu toll noonu bëreegul fukki combat day jàmbaar tax ñu bëreeg moom te dama doon dëkk Tafatine ak Bombardier tam xaw leen a fóon te lamb woo ko soxla ko moo tax ma jël ko pour weddi tuuma dama yàgg natt Lamine nattkat bi bu ma teggilee ma teggi bu ma teggul ma teggi incha allah day daanu. xale kii li ma wax ak moom li nga wax ak moom. benn man kay wax teg ci yoon nekkul kii boo wéetee kii non non nga ne nag. dama ne la xale laa nekk ci yoon di liggéey nekkul kii moo wéetee li mu wax ndax dafa amateur yi ci woon ñi gauche droite rek mais dama ne la déggoo ma xanaa xale laa nekk ci yoon nekkul Bébé Saloum moo wéetee dama dugg ci lamb pour être le meilleur des meilleurs waaye lu mu ñàkkal suma grand la bu bu baax bu ko neexoon mu ne bëriwul Serigne Ndiaye tubaab day ay raison am mais war nañ jàmbaar mu toll taxaw jël ko nga sant bu baax mais moom jëm boppam na ko jox ci lu mag ba mag jox ko rek mag sëg li la jàpp wax yi man la jour dafa jàng ci kàttu yàlla ma jàpp ko tëral ko naan jëkkati ko ñu ko mu ne ma jàpp yaay góor mais ku bëgg a bëreeg lay bëggeer bëgg a bëreeg Tafatine kay buy bëreeg yow xanaa xelam war naa mën a dal moo tax muy waxee. waaw mais non non c'est normal moom moo njëkk bëre kii bu muy bëre boobu maa ngi jàng nekk xaram la lu jàng donc bu laa ma doxee am dox mooy bëre moom loolu saa yi mooy loolu ay 25 combats yi 10 combats amul sens parce que moom moo njëkk bëre moo di islam fuuf xam nga bu ñu nee bu ñuy bëri tey bu ko neexee mu ne bëri wala man mais lu nga xamal moom leen kese la rek mooy wax ji moom dañ koy bàyyi moom at mi xam ne mu wax macha allah yaa ngi koy mais le jour ji c'est moi qui applique mooy dama koy attaqué fu mu taxaw fekk ko jàpp ko daan dëkk la macha allah. Lamine kii li taxaw ko laa ko magee kii xaw ma bu mu ci doon mais li tax ko xam daal laa ko magee li ma bëgg mu xam ko daal mooy lim jàpp lépp na ko téye bu boobaa dina ma ko jox ci kàttanu yàlla ak mbaaxam lim jàpp koy nax yow tamit li nga wax bëgg naa xam fan nga ko teg. fi ma ko teg mooy dama mën a bëree dama fit bu ma ragal te làmb moo baaxul boo ñemee wax dëgg tardé man su ma dëgg soxla loon nga ngeen ma moom te dëgg ci laay dee barke alxuraan karim bi ñaanal promoteur bi yàlla dafa ko jàmm xale la bu ko nekkoon def leneen mais def xaalisam bu bëri ku xool keneen bi mu teg fi xam ne xaalis la ci def waaw jël Sokh ak Jackson mu ne xeet na ko xaar ma dolli ci l'espoir de Serigne Ndiaye ak phénomène de Bébé Saloum kon bëgg na dara yeneen mbër yi ñoom Bulldozer ay ñoom Valdo caatu ñëw toj kon dañ koy ñaanal sponsor yi jàppale ko ku ci mel ni su ma mag Demba Ka EDK wel dañoo jàppale ko xam nga Assis Ndiaye gën cee jàpp ba mu ci jàpp ñoom Kanjeek ñëpp nañ ko jàppale parce que jàmbaar la xale la Serigne Ndiaye nag lim jàpp ak koy nax lii muy def nii man xam nga bu fekkoon ragal laa mun na def lii mais Saloum laa juddoo Caaroy laa yaroo Kaolack laa juddoo Caaroy laa yaroo mënumaa ragal billaahi bu ma ragaloo xaru di ko ziar bu baax a baax a baax di ko woo si combat bi xam nga Cheikh Ba xam nga Seydou Samb Seydou Gueye di woo ñëpp ñu jàppale di woo suma parrain nag ki nga xamante ni mooy père Youssou Lakom di ko ziar bu baax a baax a baax ak suma papa Mamadou Ndiaye di dégg waa Fass yëpp ci initiative bi ñu jël ak suma entraîneur bépp mbir ba Fass combat Fass yàlla na yàlla may ndam di nuyu sumay papa bu baax a baax waa golf yi
waa Yaraax yi xam nga di wax Medina même sax jaar yoon encore une fois di nuyu sama adversaire encore une fois di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax di ko wax ne carrément lu mu wàcc moo koy mbokkam dafa dese yàlla dafa ndam incha allah di woo waa HLM grand Aziz di ko woo baax a baax a baax a baax ci combat bi mu jàpp suma coach encore une fois waa Wakaam maa ngi wax di leen bëggee Kanté Bodian xam nga di ko bëggee bu baax a baax di ko siyaar ak Fabrice Alou le grand coach merci combat bi moo tax ñu di ko faral bu préparé combat bi di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax di wax xam leeral di nuyu sama gars yi ma àndal bu baax a baax ñoom Kabalo si bara xam nga Zal Ousseynou Mor Lamine xam nga Mame Samba di nuyu gars yëpp la encore une fois di nuyu waa ndox mi bu baax a baax a baax Bassoul Bassaat ñoo door Jonwaar xam nga di nuyu waa Gambie su ma digee su baax Cheikh Soumou xam nga yaa Aziz di nuyu ki nga xam ne mooy grand Modou Dione bu baax ak grand Aliou su ma coach sa coach Ibrahima ma koy bëgg bu baax di siyaar ak Gambie di nuyu waa Gambie yëpp di leen bëgg di leen siyaar ginnaaw bu ma gërëmee sama waa équipe yi jiital sama papa Jimboor yi gërëm suma ñaari xarit yi Addiya ak Babacar maa ngi woo waa Kaolack bu baax a baax a baax a baax a baax sama papa Demba